أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo ca mooy Mak TV 66 92 yi Mak TV ci seen xew-xewu diine Mak TV ci seen njàngalem diine Mak TV Hadith des Jours ba tey fa tabarakallahu ñi ngi ci seen téere bi nga xam ne si ne bokk na ci téere yi leen di jàngal kon képp koo xam ne si ne bëgg nga xeeñcu xam-xam ñi ngi leen ñaan nga abonné rawatina téere yu am solo yi ni jàngale ci Mak TV talaata bu jot ñu ànd ak yéen ci seen taarixul islam kon xam ngeen ne jàngoon nañ ci sunu leçon bali weesu bilaadul arab ca mooy shibhu jaziratul shibhu jazira bilaadul arab shibhu jazira waxoon na leen sibhu jazira mooy dëkk boo xam ne si dafa am côté yu am ndox waaw arab yu bari nag ci sibhu jazira lanu mbawoo waaw jaziratul arab nag mooy dëkk boo xam si ndox rek la waaye sibhu jazira arab yu bari fa lan bàyyi ko mboolem arab sax mënoon na wax mboolem arab ci jamono jii nga xam si ne moom la nekk mboolem arab mi ngi bàyyeekoo ci sibhu jazira ñu waxoon la leen fi bilaada arab ca mooy réewu arab yi am na ay manatiq yu siiw bokkoon na ca xijaaz ak yaman ak najd waaw bokkoon na ci tamit ci dëkk yi nga xam si ne siiw na lool muy makkatul mukarram ak yasrib makka wa judda wa yasrib awil madina yasrib mooy madina rek ñu waxoon na leen makka fala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo makka fala lislaam jóge makka fala lislaam bàyyi ko waaye makka la lislaam tasaaroo ci mbooleem shibhu jaziratul arab bam fa tasaaroo mu tasaaroo ci mbooleem aalam bi yépp sunu leçon bee weesu ñu jàngoon makkatul mukarram ñu waxoon na leen makka am réew la mu nekk ci xijaaz ñu waxoon leen na leen makka moom lañ tudde woon umul xuraa lu tax ñu tudde ko umul xuraa moom makkatul mukarram mooy moo gën a rëy ci dëkk yi ko wër dëkk yi nga xam se ne ñoo ko wër moo ci gën a rëy moo tax ñu tudde ko umul xuraa jàngoon nañ ci sunu leçon bee weesu arab yi daanañ wax benn dëkk bu mag daanañ fekk dëkk bu mag ci tudd ko xarya moo tax madina daanañ ko tudde xarya waaw arab yi ñu daan def loolu danaan fekk dëkk bu mag ñu tudd ko xarya ab dëkk waaw mbokkoon na ci dëkk yi nga xam si ne ñoo wër màkka waxoon na leen ko mooy judda te mooy jidda nekk fee nga xam si ne moom mooy wàccuwaay bi nga xam si ne moo nekk mooy port bi nga xam si ne moo nekk ci géej rouge gi ngeen di dégg ak Taif xam ngeen Taif foofu la nekk summa Taif ñu wax loolu summa Taif ab dëkk la boo xam si ne danañ ci ñëw bu soobee yàlla waxoon na leen tamit ne leen moom Taif moomu ab dëkk la boo xam ne si ne am réew la moo xam ne si ne réewum doj la dëkkub montagne la bu la neexee boo xam ne si ne Taif maa ngi Taif ba léegi dëkk la boo xam ne si ne dëkkub montagne la dëkk la boo xam ne si ne waa Màkka dañ fay doxantu
dëkk boobu ba tey am na ay tàndarma waxoon na leen ko, ay tàndarma yu baari. waxoon na leen tamit am na ay fruits yooyu tàndarma, raisin ak lan ak grenade ak tiin yooyu yëpp macha allah dëkk boobu bu ko am la moom Taif. ñu waxoon leen Makkatul Mukarram rési jénnal leen ñu Makka, jénnal ñu Kaaba, rési dam leen Kaaba ko wan ñu Kaaba ko ndeysaan, yàlla nga ko ziyaara ñu ñëpp macha allah. Kaaba ga mi ngi noonu, Kaaba ko tedd gi nga xam ne si ne sunu maam Ibrahima al Xalil moo ko tabax ak doomam ja Ismaïl ndeysaan, ba ni ñëpp di fa lan di fa aj at bu jot. waaw ndeysaan. wa fii kaabati, ci Kaaba gi tamit xajarul aswad, wala ñu xajarul aswad macha allah. xajarul aswad moom ngeen di gis nii macha allah, xajarul aswad tabarakallah. xajarul aswad moom ngeen di gis noonu suñ ginnaaw, xajarul aswad bi nga xam ne si ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko màggal, moo ko teral. kon tey ñu ñëw ci sunu leçon tey, ñu ñëw ci sunu dërs tey. dërs bi mooy Quraysh. hum ñoom ahlu Makka, ñooy Makka. moo ne Quraysh rek tudd nga Makka. Quraysh hum ñoom ahlu Makka, ñooy waa Makka. wa hum ñoom xabilatun, ab giir la, sharifatun, bu tedd, giir gu tedd la ndeysaan, mooy giiru Quraysh. ganiyatun, giir gu am xaalis, giir gu am koom. waaye nag xawiya, giir goo xam ne sii da giir gu am force la, am doole. waaw giir gu am force, giir gu am doole, xawi am kàttan, moo nekkoon Quraysh. kon soo nee Quraysh rek neel waa Makka, waaye soo tuddee Makka tudd nga Quraysh. waaye nag Quraysh yi danoo nekk giir goo xam si ne giir gu tedd la, tedd lool, ba pare nag riche nag, waaw am xaalis, ba pare am kattan. Quraysh. wa kaana fi Quraysh, nekk na ci Quraysh usrataani, ñaari famille. wa kaana fi Qurayshin usrataani kabirataani. isa am na ñaari famille yu nekk ci Quraysh, ñaari famille yu rëy. waaw ñaari famille yu rëy yi nekk Quraysh mooy yan? banu Hashim ndeysaan. banu Hashim foofu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. banu Hashim ndeysaan, incha allah taala leen ko gën a toppal bu baax a baax. ak ban? wa banu Umayya. kon ñaari famille yooyu mooy famille yi gën a mag ci fan? ci Quraysh. Quraysh dafa am ñaari famille yu nekk Quraysh yoo xam ne si ne ñaari famille yu mag la, yu nu ràññee, muy banu Hashim. banu Hashim moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la bàyyi ko. wa banu Umayya, ak banu Umayya. muy kaana nekk na banu Hashim nag moom yatawallawna alkaabata, ñoom ñoo méngoo woon Kaaba ga, maanaam mbiri Kaaba ga ñoo ko yor, ñoo yilif Kaaba ga, ñoom ñoo yilif Kaaba ga. yatawallawna di méngoo alkaabata, Kaaba ga. kaanu nekkoon nan banu Hashim yaxdumuunaha, di ko liggéey Kaaba gi, lépp lu yëm ci wàllu liggéeyu Kaaba gi rek ñoom ñoo ko yoroon, moom banu Hashim. lépp loo xam si ne liggéey la bu jëm Kaaba gi, ak di ko wattu ak di ko aar, ñoom la ma nekku seen yitte. moo tax ma ne wa yuxaafizuunaha, ñu koy wattu alayha ci moom. wa kaanu nekkoon nan yut'imuuna naasa, di jox nit ñi ay ñam, di leen berneel, di leen jox ay ñam ñu lekk ba suur. alladina mooy ñi nga xam ne si ne yatuuna ila Makka, ñooy ñëw Makka fii mawsimi xaj ci jamonoy aj. maanaam jamonoy aj, saison aj bi bu ubbee
ñu daan ñëw di aj si Makkatul Mukarram banu Hashim ñoo leen daan toppandoo ñoo leen daan toppatoo di leen berndeel di leen jox ñuy lekk di leen jox ay naan ñuy naan macha allah di lekk di naan di leen toppatoo di leen aar yor seen aaraange yor seen lan seen kaaraange nga xam si ne kenn du tumuraanke cettt banu Hashim ñu leen di jox lan lekk di leen jox lan ay berde moo tax mu ni wa kaanu nekkoon nan yut'imuuna naasa di jox nit ñi ñam alladina gaa yi nga xam si ne yatuuna ñooy dikk ila Makka ci Makka fi mawsimin hajji ci jamonoy aj wa yasquunahum ñu leen di màndal kon banu Hashim loolu moo nekkoon seen liggéey ñu ñëw ci beneen giir gi mu ni wa kaana nekkoon na banu umayyata tujaaran di ay commerçant nekkoon na ay lan ay commerçant kabiran yu mag wala kibaaran yu mag nekkoon nan ay commerçant yu mag a mag a mag a mag wa kaanu nekkoon nan banu umayyata tujaaran ay commerçant kibaaran yu mag lahum ñeel la leen xawaafilun ay njëgg xam ngeen njëgg mooy giléem yoo xam ne si ne mooy giléem yi ngeen gis ci téere bi nii giléem yooyu boo ne ubbee beneen page bi da ngeen gis ay giléem yoo xam ne si ne ñoom ñoo sëf ay marchandise ay giléem benn giléem ñaari giléem ay mboolam giléem moo xam si ne ay marchandise lan sëf mooy njëgg waaw njëgg mooy giléem yu sëf ay marchandise di dem moo tax xam ni taxmilu di yare albadaa ay marchandise kon banu umayya ñoom ay commerçant yu mag la noonu yu mag a mag a mag a mag Abu Sufyaan ndeysaan moo ci gën a nëfës yu mag sax daan ko commerce ci diggante Yaman Hijaaz Shaam Misra wala Iraq seen giléem yi lañ ci daan def ay marchandise waaw marchandise ba mu fees marchandise yu wuute looy bëgg rek ba ñu jaay la ko waaw ndale ko nag Yaman Hijaaz Shaam Misra Iraq kon banu umayyata loolu moo nekkoon seen lan seen métier wa kazalika ni ko noonu kaana nekkoon na banu Hashim tamit ñoom yemuñu woon rek ci garde kaaba geek ak yu mel noonu ñoom seen nekkoon moo nekkoon ci garde kaaba gi ak toppatoo lu jëm ci wàllu kaaba waaye tamit ñoom tamit dañ naan commerce waaw dañ naan commerce banu Hashim waaw ay amoon na ay commerçant dañ naan occupé yu ci commerce waaw moo tax mu ni wa kazalika ni ko noonu kaana nekkoon na banu Hashim yastaxiluuna di occupé wu waaw bi tijaarati ci commerce ay dan ba tey kon ñoom dañ koo boole woon tamit dañ cee boole woon commerce kon suñ la laajee Xuraysh ñeel Xuraysh mooy ñooy Makka rek waaw Xuraysh daal mooy Makka soo tuddee Makka tudd nga Xuraysh soo tuddee Xuraysh tudd nga Makka nga ni Makka wala Xuraysh am na ñaari giir yu fa nekk giir yu tedd giir yu na gën a ràññee waaye Xuraysh dafa nekkoon giir gu am xaalis nekkoon giir gu am doole lool am force ñu ni la boo demee Xuraysh am na ñaari famille yi fa nekk famille banu Hashim ak banu Umayya banu Hashim moom mooy banu Hashim ñoo nekk giir gi nga xam ne si ne mooy giir gi nga xam ne si ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la bawoo ak banu Umayya kon ñaari giir yi ñoo fa gën a lan
ñoo fa gën a rëy. banu Hashim moom moo yore woon lépp lu jëm ci kaaba gi, moom moo ko féetewoo woon, moom moo doon fexe ba di aar kaaba gi, fexe ba ñëw ci kaaba gi ñuy lekk di naan kenn du tumranke ñoom banu Hashim. banu Umayya ñoom amoon nañ ay giléem yoo xam ne si ne am njëgg la njëgg amoon na am njëgg moo xam si ne dañ daan jël ay giléem def ci ay marchandise, giléem yi yenu marchandise yi ñuy jaay diggante Yaman, Hijaz, Sham, Misra, Iraq. waaye tamit banu Hashim tamit nekkoon nan ñoom it tamit di commerce. kon tey lii moo nekkoon sunu dërs bi nga xam se ne moom mooy dërs bi nga xam se ne moom la indi doon macha allah. kon ñu ànd ak yéen incha allah ñu jàpp mbaxana. kon Quraysh hum ñoom ahlu Makka ñooy waa Makka. Quraysh hum ñoom ahlu Makka ñooy waa Makka. wa hum ñoom xabilatun ab giir la, xabilatun ab giir la, sharifatun bu tedd, ganiyatun bu koom, xawiyatun bu am doole, xawiyatun bu am force. wa kaana nekkoon na fi Qurayshin ci Quraysh usrataani ñaari famille kabirataani yu màgg, banu Hashim benn famille bi mooy banu Hashim wa banu Umayyata ak banu Umayyata. kaana nekkoon na banu Hashim yatawallawna alkaabata di méngoo mbirum kaaba gi, wala nga ne yatawallawna alkaabata di yilif kaaba gi. wa kaana nekkoon na banu Hashim yatawallawna alkaabata di yilif kaaba gi. kaanu nekkoon nan yaxdumuunaha di ko liggéeyal, wa yaxfuduunaha di ko aar, alayha ci moom. wa kaanu nekkoon nan yut'imuuna annaasa di jox nit ñi ñam, alladina mooy ñi nga xam ne yatuuna dañuy ñëw ila Makka ci Makka fi mawsimil xijji ci jamono aj. wa yasquunahum di leen màndal. wa kaanu nekkoon nan wa kaana nekk na ba tey banu Umayyata tujaaran di ay commerçant, kibaaran yu mag. tujaar mooy ay commerçant, tujaaran di ay commerçant, kibaaran yu mag. lahum ñeel na leen xawaafilun ay jëgg ay leen njëgg xawaafilun ay njëgg, taxmilu yu yanu, badaaya may marchandise, bayna Yaman diggante Yaman, wal Ijaz ak Ijaz, wa Sham ak Sham, wa Misra ak Misra, wal Iraq ak Iraq. wa kazalika ndik noonu kaana nekkoon na banu Hashim yastaxiluuna di occupé wu bi tijaarati ci commerce aydan